Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali bismillah momo be kira fatu jube kambe life le banju right now. Kali aja nyame natajan ne of course kamabe one Gambia COVID-19 response ila doko la mialon ko kana wala ke banjul bi. Naraka mabe wala jang. Ali alon ne ko kuran wala be kirin Gambia banko kan jam mialon ko mo jamal jahalle. Ko wala mialon ko definitely mo jamal bi jere mialon ko be toraka nyum kuran ko nale. So banjul la funding kelu ito leketa multi mialon ko kafta nyomale momo be banjul ko na bari ina raka folon di pour ka djew ko banjul pompe ina red cross nata blood du nyola pour ka djeko ise de mano nyame si pompero keno inside banjul jang nata ka mabe o pompero la ila alpha balu bi janne min boko ibu faywol mialon ko banjul di ngol dem ibi janne pour ka djeko si mabe ni be kacialale nga jibe du ko fanam bita kan nyaadile banjul jang mbi nomalale bokay di jajeufal kepa ko xamne ya nge setan kerfatu time bi ni banjul lañ nekani time bi definitely pour ñu téwé lo xamne lu important la because yursi banjuli ñu ngi fon bena mbotay bo xamne mu ngi tida one Gambia COVID-19 response lol lañ fon si si sen liggéey tay dañu ñew pour ñu pomper banjul pour ñu gis ne anything lo xamne jangoro la pour ñu ar ko niti because xam nañ ne COVID-19 nekana jangoro bo xamne definitely sonal na nit ñu bari Gambia fi ni time bi ni te ñop ñoo am nañu bari ñoo xamne time bi ni dafa melni dañu ragal so ñi motay la bo xamne definitely ñu ngi def li ni pour ñu dimbalé wa banjul ñu ne way amuñ ci banjul kessé dafa melni dañu dem in the whole of the Gambia pour ñu gis ne definitely we are COVID-19 free so topaleñ ñu si lepp lo xamne definitely this life coverage la life lañ nekk ni ñu ngi bangel anything lo xamne life coverage la anything lo xamne definitely ñu ko defte nañ lañ ko isil fini ci bangel man la seen mbokk Bouba Gadjigo suma ñaari cameraman Omar Ndawla ak Mustafa Kinte so topale ñu sit live gis ngeen of course am Red Cross yi ño xamne definitely paré nañ already tienen sen of course am Pompey so ñu ngi paré pour ñu dem ñu pombe waye definitely bari nañ because guy watana guy dafa melni ñu ne ñom tamet dimbalé nañ guy bu baaxa ba pour ñu gis ne event bi ni pour mu mëna happen Red Cross all al ñabe wala tente mi alon ko wala kana pompero la ko nga falé ñamen rong ñemu kafolti mi alon ko atomu one Gambia COVID-19 response bi wala na ra prokaje ko dong ici pompero ke banjul la ila ñing kafolota wala kama bari amanke banjul damati ko be fintilale fanan ara manke banjul ti pour ka jeko dron ici ta ila do ko lisa extend gambia karadol la pour ka jeko mo be si free bari ñi mu kuran wala tim yalon ko ay mo jamal jahal well nga na ke bas ro janne min kira ibu fayti mi yalon ko definitely mo jamal yalon ne gambia banko kan ja ade fanan tara janne bi nanga def lan mo wara sa teway be fi tay wa man advice la si one Gambia COVID-19 group bi advice nga so lan mo waral ngeen ñew with this initiative pour ngeen gis na ngeen spray banjul te no xam nga COVID-19 bi fim nekani dafa uppa doole and dafa duggal ci suñ family ci duggal ci suñ community ci ñun ñu believe ne government bi def nañ liñ wara def the next thing liñ wara def moy ñun community bi ñu jog ñu dimbalé suñ bopa you know guidelines ñu jox yépp ñu operationalize ko dimbalé suñ gaay sensitize len spray suñ dëkk bi
ñepp nga xamné ñun ñepp dinañ mëna séfalé suñ bop ba dem ngir mëna dajalo yuur ci banjuli pour ñepp ñu mëna nekk ben pour ngeen ñewté pour spray wa xam nga dëkk bu nekk rek xam nga community bi mom wa community bi duñ joggé ñepp dañ ci dé gis seen bop so ñun biñ joggé at our level because government bi bimu waxé ñepp gis nañ ko waye ñun biñ joggé at our level wa banjul yeb gis nañ seen bop ci ñun parce que ñun suñ mbokay ñoy dé fim nekk ni suñ family members suñ papa yi suñ yaay suñ baajani suñ tante yi am nga suñ rakay suñ makki ñoy dé fim nekk ñun ñepp ku nekkal dafa tiit ragal biñ joggé né nañ def li ñu am ño xamné té benen ni rek ko xelat moy kebabo jang mom rek moko xelat wax ko ñun ñepp ñu jogondo ñu jog lokhili ñu am BCC ñu dem BCC mayo bi support ko ñu am banjul red cross ñu support ko ñu banjul youth committee bi ñu support ko ñu dem tuddi main race cross body Mr Senghor support team bi yeb support ñu da nga xamne li mu na am tay tay ci ngone ci fim nekkani team bi dañoo dem ñu sensitize wa banjul south wax len lan la ñu ak yan lañ matuway lañ wara def ba avoid ko then goodie after 10 o'clock ñu wër spray banjul south elek ñu dem banjul central gana elek ñu dem banjul nord nga amne banjul yeb dinañ ko mëna def den duñ frame lu ñoo jànga ñu jël loolu yeb ñu gëna wax yenen communities all over the country ñun ñeb ñu def ko ñun ñeb ñu mëna musal suñ bopa ci li so waxe comme banjul defa reuy pour spray banjul defa reuy naka ngeena ban support ngeen get inside banjul ban support ngeen am fi ni pour ngeen mëna def li tay wa banjul yepp ko support ci kuñ dem nga nek wo banjul ñu wax la ko rek paré nga gëné ci Senghor lañ ñëka jog bagage yu bari mo ñu ko may nañu dem leen ngeen def li parce que Red Cross na government bi ak Red Cross ñoo warona def li waye ñun biñ joggé ba def li ñu né gis ko gis ci seen bopa ñu né nañ leen support ñu wër nak ci wa banjul yi ku nekk di gëné li nga am ñu bolé loolu yëpp jënda bagage yi yëpp nek soone this week ak next week dinañ mëna spray mbéré spray bir kër yi sensitize nit ñi ba paré jënda face mask pour wa banjul yëpp ku nekk am face mask because it's a necessity it's a requirement ñun ñëpp ñu am ko den nga xamné duñ dinañ mëna daaha lifin bi fièvre bi ci suñu biir gisoon nañ mayo bi gëné vidéo be mu ngey joy mbiri banjul ban support la leen jox ci li non dafa titone an lolu dafa tax be ñuk xam nga do nekké njit nga tit nga gis sa nit ñi nga tit nga jog nga def lolu ñun tam ñu gis ci suñu bopa motax mom mo ñu ñëka biñ démé ci mom mo ñu ñëka wané dem leen ngeen waxa banjul red cross dem leen ngeen waxa banjul youth committee because ñoñu am nañ capacité bi am nañ knowledge pour def liguey bi ñun ñi duñ ko warona def dañoo train waye ñi already they are well established ñu def ko lolu ci mayo bi lañ ko jëlé be def ko motax ñu mëna def li lan nga wa banjul ak ñeneen ño xamne ñu ngey sétane doomi banjul ñu xamne covid 19 is real dugannu suñ biir re mu ngey rey suñ papa yi suñ yaay yi suñ maami do gisé ñu né nañ bu len dem dejj bu len dem taka bu len dem ngënté bu len dajalo fièvre bi loolu la buga fièvre bi do len dajalo rek contane na waye do len dajalo wut amul problème parce que nit ñi ñoy yobu fièvre so motax ñu né bu len def li yépp so liñ mëna def moy ñu aar suñ bopa bu ken am fièvre be garab am ñu faju waye garab amul ñun ñoo mëna faj suñ bopa moy ñu tok suñ kër yi oytu ndaje yi buñ ko défé rek dëkk bi yëpp dina sé parce que du duggé suñ biir mom ñun niñ dëkké ak niñ mel ah dina graw dé té mu ngi graw ba paré so wanté buñ nangu mu gëna graw jërëjëf walam definitely ati ebu fayté mi alonko ati fana mu definitely multi mi alonko ati fana nda be ñaaton ko ko no jande mol mi alonko wolé ñing organise wolé ñing ka fawlon bi pour ka jiko dron isa jibeno isi banjul pompino ñame mi alon ko wolem capitalote be wolé fakan yo ko do sotono ñaadi le bari akoy tel mom moleti mi alon ko akoy dunda korda korda to ñing ko support le pour ka jiko dron isi banjul pompino ñame xana manke banjul ti bot ate dana gambe banko kan jang ate dabe alpha balu konale so Albert Crossol jekane mi alon ko right now yebe randile foy kana trainer bi foy bita I don't know first but then ñinem kuti mi alon ko abe kerin jam folo ba jibe lale kolbe la wanda ñame still now banju leñ nekani of course am at the Makati Square mall be wall to right now
dura mi alonko Red Cross o randile andong nyin kafo mi alonko ka kumande COVID. Of course, one Gambia COVID-19 response wole wilta purkaje ko si banjul pompeno nyame bare bi min fakan wole nyinti ko banjul akam tele ko bi tamol sensitize le bare ni kata mo ya fo ya fay ko kana nyindela ite wulla don ka fo ko mbite ya so wo kan ibitale bi dulal to taring be ba fala mole ne mule si andu kana munike banjul kono janne be wulla don pour kata ka molia ate bu fay o sen yandile de ako ibita molia le pour ka je ko ise sensitize Red Cross ol fere mi alon ko yela bagage ol be parandi ila pompe rangol ya parandi ni mu kuran neti mi alon ko gambia dingolu e nyanta ka lon ne ko kuran ne mi alon ko asodotale sa lon fanan ko kuran ne mi alon ko abe molu fakanne bayren akam tele ko momin ta dafo mo tanni ngoro nyongol e ketam molleti mi alon ko akam tele ko fata gambia banko kan chang woto andun jamal bijele mi alon ko ibe sasare andun nyin sasaye mutale woto mo salon ko tonyalem kurande mi alon ko asodotale fan bayren coffee start gambia banko kan jang kabrin kunun mi alon ko fan ko mol nin talantan sira say molte fintela woto kan abe kala definitely avec la dula dul fanay exemple leti banjul la ñum fondin ke lu kafo mi alon ke wala londi tenting pour ka jiko dron covid 19 isa bayno isa fintin no ñame gambe banko kan jam mbé no malale Red Cross sol lam ñilti mi alon ko aliela sprel jele anila bagol mi alon ko wolle be bulu ñin temben pare ne ka dum ka itandi molla munatina mina kam banjul kono andum nila alfa jamal be ka cialalde ni mo kilina ka tiara folo min kira ibu fayti natale ka tiara folo bo jamal bi jele mi alon ko ni be ka tiala ya so ka molo hakelo bulande wala be kerin jang ya david meyo be dama am am interview of course daño dem ci biti of course yes. Wala be kerin jang do we have some noise here but nebira because nga kalamu dale ko no problem wala am banjul la david meyo ti nabe ka cha la nyaato demande alba ka mo la le telephone support mi alon ko ya wala di proga je ko do ni covid 19 e bang because definitely mi do ko ta molleti mi alon ko ela council ke ta council ni mi alon ko definitely isila rabba kele fo ela me yo nata kuma hol fintin woto debiti me ni mbar ni mbar ni mbar kota tan o tan ala mune si jam bi de mu yen si jam wolon ni covid 19 ka fo coronavirus kura mo be kere dunia kono mul yalon ko groupe dole filita banjul jang ñu fondinké groupe boli nga wan gambia covid 19 dalé na pour ka bgc sembetia ané red cross ané di youth committee because dunia be yalon né nun ko ñu be kérin né té bgc fanang finditalé mayona la kansula sol pour ka ñing courant kélé pour courant ñi mo kilinta kélé nola so wala nabi fondinké wol na rek félé pour que na symbole la faje pour que ñing kélo symbole waran atelier sembent yandi ñadi ase kansu ah ntel na tele because of tel ni ñing youth group solbe do ko ke kanenu dunia be wo jele ané red cross ni ambulance sol di la jenn ne bagage sol di la le youth group sol ne engage lenu ne bagage sol di la pour yeta dollar spray karam wol ni marseol bari itel fana yaje ko bisisi don ta kéno la itel nara pour kanté dema nara kal dema akam tele ko banjul city council al consente bakele fo alla me audio bondi ñeemu ne frim banjule bi wala video aya bondi be kumbo la dum fam ñeemu ne frim banjule bi alhamdullilah re woy wode woy ku jamale yitandi parce que ameta tole bada ta tele fo sa ya jeko ñun ko ñin be landa tambi kanne fo mol be fakan ay mol mol mul long na alfal bal be fakan banjul kono jam wala atina kumbura te wo wonan yemol de male dunia be le woje ko sa mba yaje ko ma sa kunda bon ye ko fi unatile te nsole ta nyine la mo bele nyanta kana ke bulo dundije ma sa kunda mu fanan gete an nyaata baba gel ala yalo ko sa mo be sabati la soko no pour ne nyun control jani nyun 21 days me ala dani kam pour jani nyun 21 days nyimbe nyun kura moy bojam
nga kalamu dale ko of course KMC la meyo ate COVID 19 sodole kabri ale moy as a council ale mo ne fil alkono kabri ale moy ko meyo do COVID 19 sodole ha ndel be sunu tale parce que mo ni courant wala sa sa mo buka do moy te ate mun ke fanan escour ko ata ate le tara fan test ate le tara ya test ya je ko ya sodole ça a fini ta pour ka ta ka fo mo le ko ya sodole te ni mu kule de mun sodota ndel fanan ale ya ke dimanche ne banjul kol commande BCC pour que ñu volontaire testing que testing free long pour que na banjul kol be finti yena BCC ye testing que ndeku ni ngo binale meyo fana meelo fana bitale pour qu'en fan test kala status dibe parce que alpha ni mo kumbal yo le ñenta dala ke fan test na be bulu pour mol yalon ko toñalo finale be mëna fla funding kele mi yalon ko be banjul jam ani gambia be ha mol be yalon ko ñu mu kurene de mun soto talon ha te mol ñenta sabati le sol kono ni man haaji soto banta kana finti courant lo mu yalon ko isla isitalé ya soto banta ya nati saka ni na nati na nati na sol kono na alfal kebal ni ñam musu kotol ni na pabi kotol ñu mambeti eto baké ñu fondi gol ban aka fessiyeto domandine bari keba bala bu ko beti eto te di ningol banan ne mu da sol kono karam bu mansoro fe ngofe mansoro di ningol sabati fo mo ci sabati yalon ko this is real ñu mu courant di mu yalon ko soto dalé abé mo jamal le pakan dunia kono jam té say mol yalon né ikalon né koy binki kari wala nandin kari wala pandin kari wala barin e barin kari ñu kourangolé afa so na lon ko ñu mu koulé di mu sorota ngana ke ko tuba bu kouran long wala combo kouran ñu mu dunia la kourangolé abarka bar wala of course am deputy mayor ti mi alon ko abé banjul jam nga dem ngay fine yow noto man may pa malik da malik yow baka nga si ñoo xamné dañ dé organize lan nga ñu mëna wax ci bes bi tay in banj waaw santa yalla rek ci respond buñ am tay parce li bu soso yagut lon debi len tok rek ñu ni nen ñu waxtaan ñu gis febar bi ñu wo def ci aduna ci té ken umplé wul ne fu nekk ni hit na sun deka bi deka so ñu tok ñu xalaat ne ñun tamit amna lo xamne wonne mu nesse plus pat mo ñu gëna jël sun xalaat jël sun tolé dem tok waxtaan rek cross gay advice ñu on a des guidance mo taté nga gis yépp ngiron sun ngi taw sun red cross ñu gëna plus un partamin pour dimbalé ci xéx bi pour gëné jangoro ci dékk bi yeen banjul fini bi ngeen ñëw ak idea bi ni banjul naka lañu responder ci dis idea ah santa yalla bu baax parce que jël leen matu way yépp lu wara jël man masma hadid ñoko dor bu ko doré ñu am ay kalifa kol leen sun kalifa yépp kol leen Lord Mayor, ñom Ibu Faye, ñom Max Assigaï, ak ñeneen ak ñeneen kulim joom waye kol leen ñu bari bari fa responde fa positif ñepp ñu ko mëna ñu ko wax yépp den ñew ñepp ak contane di push ñi def seen alel ñi def seen dolé be ñuma togué yow ni suma fun ba ngay ring rek ñepp ngay kol di seen affecté ngay ñew wel biko febar fa jaxal ñepp saga waaw dafa melni seen association bi mi ngi tuda One Gambia COVID-19 response. Da ngay na am banjul ndax as far as yow si organizer nga boga. Banjul ngay na am ndax da ngay na genn si yenen degay. Am nga sone one Gambia rek Gambia ibra. Way lu nek fa fum doré. Fi la doré té fas enol bu am fi. Tay dem len rock cross di jël opportunity bi dem di gërëm Mr Senghor trop Alassane Senghor. Di bi bu ko kolé ben tay mu ñoo dimbalé mu ñoo advice tay buñu démé dimbalé ñu suñu bari bari ndax ñu support 200% lañu support luñ waxtana mom moy not pour ñu am banjul rek dem bu gay ne communism ñu émulé because fébar amul banjul gambie yeb la té ñun taxawul fi pour banjul rek dégal bañu leen ci do wa banjul leen fi la doré way fas enenen ñu gëné ko ci dëkk bi yeb tan only banjul rek finally loy wa say yur ci yo xamné ñu ngi banjul fi ni ak loy wa yur ci yo xamné ñu ngi banjul fi ni ak ci Gambia ci biir Gambia wa ñu deglu lu hel wo kasi adversity at double h o adversity len deglu ñu at xiatu nat parce que febal du tiahan ñu bari ko tiahané won bo tamu ex fi len deglu stay at home sol max rahas lohoy ñu try wañ soxla yu bay soxla yu amu solo yi yo xamne mu ne ko topato after ñu jëm ko pousse mais after ñu mu ko topato parce que hay na ñun ñu gëna nek halel graw bu ba
Parce que si vous avez des gens qui ont fait des choses, c'est des gens qui ont fait des choses. Ils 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 ont fait des that we have in the country. Hani saying ka faleko al be banjul still now, of course be I'm very sorry that be some arrangement on leke kanong pour ka jeko dron si duno moto ko no nyaben nisita of course nisita no nyaben ka jibe be dulal mi alon ko be wolle pompe la well of course woketale ale moto jele mi alon ko wolle be jang of course ndol be nyatole andong right now mi telefonam be taram mol normale dulal mi alon ko mol bita wolto right now pour ka jeko dron nga jibe nga force and information o soto nga jibe e be kolke la nyaadile ibira ka mol sensitize nyaadile mbio be of course am kelale dilen je yegal ne still now ñu ngi banjul fo xamne tay of course am covid of course one gambia covid 19 response ñom ño nekké di definitely of course ligé bo xamné dafa am jëriñ because dafa melni dañ bëgga spray banjul way wax nañ ni tamé duñ MC banjul way mo wax len né tay elik ak ganaw elik yépp bëgga nañu spray banjul way luñ bëgga force def mo nekk pour ñu dem ñu respond of course ñu dem force pour ñu waxa ño xamné banjul yande ñu dem sen kër ñu wax len lan lañ bëgga def waye te bo hanes ñuma amal interview they told me very clearly that dafa melni wa banjul dañ welcome this idea because yaguton nunu gisoon nañ ne mayo bi ki di banjul mayo bi ne ko na nit ko xamné gëno na video bo xamné demon na social media video bi mo ngi ciy joy ñaan government bi pour mu idin tej banjul completely but then fortunately mbota bi ni dafa melni jog nañ pour ñu gis ne banjul ñu spray ko pour ñu gis ne banjul ñu arlen way nekut banjul kesse pour ñu gis ne gambia ñu arlen mbota bi ni lool lañ jog so gis ngeen moto yi ñu ngi ñew ci ganaw ni ñu ngi dem ci bir deka bi banjul lañ neega ni despite gis ngeen ne te mum banjul dafa hala wet because xam ngeen ne time bi ni maketi 2 o'clock lañ de tej te
xam ngeen ne tamit am kofi mo nek Gambia of course am 10 pm ken warta gene ba dafa melni te nak banjul dafa xala set xana ño xamne banjul lañ deka té ci kéri lañ néga biko gis ngeen street ci ñu mel street ci of course am street in banjul té dafa melni dañ xala mt mi ngo xamé wuñ banjul ni of course ngey cove just at the intersection for the jar pour dem at the state house fofu lañ am néga ni right now romba nañ ko and then right now ñu ngey dugga ci biir deka bi pour ñu dem ñu xol naka lañu waxé gaay naka lañu sensitize gaay naka lañu waxé gaay né ñu ngey ñew def li way borom kër yi tamit lan moy nekk sen response nda dañu paré pour ñu def li ni li yeb nekk na lo xamné definitely tay nañ ko xam ci gaay gis ngeen suñu moto ci gannaaw ñu ngey ñew still now di jajeufal képp ko xamné rek ya ngey sétane Kër Fatou time bi ni téna dafa melni tay bi ci banjul la because am botay bi ni wax nañ ne duñ am ci banjul waye té mom bési banjul la elek ak ganaw elek tamit yeb ne kana bes bo xamné bési banjul la definitely lol mo taté nak ñu ngi banjul fokk na né banjul yensi sen respond dafa né ka positive response wana ka lañu respondé dañ ko xam time bi ni still now ñu ngi banjul nga mol be konto nga ni say ka falé ko hani say be banjul le dula mialon ko one Gambia COVID-19 response akam dale ko itol lafta kana ka banjul ko sensitize wo kola okay ibe some speech di la janne so mira nga jibe mun dia mule be kela woto nga jibe Et la fois qu'elle a molu distributeur gars dañ bëgg distribuer nit yi because banjul dafa reuy yeah yeah it's okay no problem if you are done no problem so la fois qu'elle a molu distribuer pour ka jëko mobe bita damé ci taaje because mbéyalon nako banjul mu dulal ci mbéyalon ko a warta bakélé bon ni bekk chaalale nga jibé ibe mu ne fola jang because ibe some statement o dilalé mbéyalon koy bakélé jang na tare pare de diam mo la dombe may ko di la gay la lay diam dañ bëgga of course am wax nit yeb especially the red cross ban bor lañu dem well na nga def may fine notu da may tuda isa hassou isa ka yow ya ne ka kan man may chairman banjul youth committee man ma in charge of all the youth groups in this city banjul fi lamo wara sa teway fi te wa sama teway fi moy rek pour mexoné banjul yalla dinañu mussal ci li nga xamné ni moy jangoro bu nga xamné amut fajj di coronavirus motax ñi buñ amé this idea de ñu waxtaan ak ñun tam ñu waxtaan ak sun ndawi because so baye hel statistics mu ngi la wone Gambia ndaw ya ko gëna am mu won la né tamit demba ifin so baye hel lockdown buñ joxé ñin tiyé yépp ndawi leen so ñun ñu gis ne lu am solo la ñu genn pour bokk ci anda gaay yi su ko defé ñu waxtaan ak suñu mbokki ndaw yi ñu moytu because fever bu nga xamné amul fajj fokk na ñepp wara moytu su ko defé because képp ku leen sangul sa tar la buga waxul ñu pour ñu tok suñu kër yi pour dara way fokk na pour ar suñu bop ar suñu family fokk na mota mo bokk ci li ak suma mbokki ndaw yi dafa melni yow nek nga nit ko xamné da nga liggé ak youth nak nga mu ne convincer youth ci banjul yi pour ñu bokkasi li waaw pour won youth ci ne always dama day won youth ci ne banjul sun banjul la gambia sun gambia la because magi time dafa ñew ñom ñep di len dem baye ñu fi waye sun telouté jël responsibility ñun ndaw yi
kon eleg dina ñew ñu bëgg ko jël dafa nekkal lu difficult always li la dé pour ci seen may ni won len ñun ñoy eleg li ray so fakk na tay len wara door lolu téla jël responsibility su ko défé eleg duñ am dat problème ñu may déglu di d'accord ak man ci yu nga xamné yoy la len dé wax mo waral tay fuñ len on rek ñu uyu ñu li lan la mo jural banjol si liguey bo xamne yang ko def dore ko tay waw amnen yakar ne dinañu dimbalé amnen yakar ne dinañu dimbalé because banjol dafa vulnerable taraf because fi la port bi neka terminal bi ni ñangé cross every day fi is a business center ni ñang fay dugasi every day di def sen jënd ak jaay so fogné ne banjol dafa vulnerable to an extent ne il faut ñu waxtaan ak sun nit ñi waxtaan ak ñi nga xamne because ñu bari sun dugasé den fay dess ta sun déssé ci kiri la ñeu dëkkal ñu bëgg waxtana tamit ñi nga xamné ñoy landlord ci su ko défé ku ñëw nga xamné gan la nga bolé ko non né dang ko bolé pour lor adunaam dédé dang ko bolé pour protect sa family protect ko mom mi nga xamné mu ngi fi dugasi su ko défé nga xamné ñoo amé walum liggéey bi ñu jox leen seen cër ñun ñëp ñu and ak ndor ak ñom adhere to what WHO ak ministre of health wax su ko défé banjul yalla mussal ñu ci fièvre bi finally loy wax yursi wa li ma wax yursi rek moy denial bi dafa bari ta su walahe some of the young people sax gëmul ne li amna lima la ñoo ñaan moy ne ñu gëm ne fièvre bu am la ta fièvre bi dafa ré ñu ko gis because gis neen number of people yi nga xamne ñu ngi ñaka seen bakkan lima ndawi rek moy neen moytu su loi bi waxe li neen and ak loi bi lim wax ñu tok sun kër yi gudi te nakul ak bu ñu fekk ci biti neen di sol sun face maxi because daf de difficult nga gis ko ne solid face max soko waxe mu ne la neen mako jëndal dedet lolu dul rafet mun ku nek na nga jema def effort pour nga make sure di nga am face mask nga musal sa bobu musal sa family ndawi nen dega ba pare ñu jël responsibility bi pour dimbalé police bi ak sécurité bi nga xamné ñu ngi liggéey ñun tamit ñu nek ay sécurité ci sun community bolé ñuy duga ñu make sure ko solid mask ñu wala nga sol mask ñu make sure bu nangu gathering ci di am because most of this gathering ndaw ye koy def so fa na ndawi sun bolo ak nit ñi rek am nañ yakar ne fièvre bi dina dem ci lu baña gam jerejeuf dañu try ñu wax ak definitely red cross yi because ñom tamit ñu ngi def liguey bu rafet na nga def jamo rek alhamdullah dafa melni red cross yi ina ngi def liguey bu rafet gis na ne ya ngi of course distribute sa team ci pour ñeneen yi dem different fana lam mo waral sen teway tay bañ wa tay mom dañu lengalo wit one gambia covid 19 pour ñu sensitize banjul fi nekk ni dañu jema yengal banjul wol na ne febar bi lu xapul la wa covid 19 ñeneen yi gomuñ ko wa ñun depuis match ñu ci stade de liguey way dafa am wa bañu ñoo xamne ñu ngi wéé seen bobu one gambia covid 19 ñoo ñew ñu leengal ñoom pour ñu defal leen sensitisation légui dañoo wax dekk bi ne fièvre bi amna wax leen loolu lepp waye goudi dañoo ñëwaat fi pour ñu fami gën dekk bi wa dañ bëggoon nit ñi tok seen kër yi ci goudi su yégalé government bi lim def ne tenakulo na ñëpp tok ñun ñëpp tok lañu gënaal goudi ñu fami gën waat tay saw rek lañoo dem wax nañ mané da ngeen yombalal gaay buñ ñëwé foga seen bunta yi lan mo waral loolu wa bu ko ñun mom commentaire service lañ nekk wa ku ñëw ne dafa la dimbalé sa liguey fo jaar mu yomba bo li ñu ñoko wona def way su ñeneen ñuy pour jappalé ñu pour dolal ñu pour ñu def ko fu mu jaar mu yomba lota mu yomba ñom as nit ko xamne ya nga liguey red cross te mbag nga si lan ngay wax gambian si si covid 19 wa covid 19 mom deug ku gis fim nekk ni si jawoj yep gis nañ ne red cross li ñoo def bo do dem nga sul nit ko xamne day ci covid nga dem sul ko red cross ñun duñ def lolu bo red cross amna fayda bo xamne international la was li am la lota ñu ngi ko def so gisé ñuy gëna ni bay ci soxlay di sensitize di def ni di wor round di wax nit ñi ne li la lu am la nan nit ñi tok seen kër nan nit ñi di rahasu was it's very important pour ñep tok seen kër di ko ko même wax ten na ñep tok seen kër ten o'clock ban jafé jafé ngeen nekk di am ci seen liggéey bi wa right now mom definitely comme ñi lu ñu def ni amon nañ ay jafé jafé lo xamné wa degané yalla ñu ngi doon jox ko daal way ñi ñew nañ indi ñu lo xamné match wa yo xamné dega comme tank ci ñu wara gëné tay pour spray yoy amon na ci jafé jafé waye tay wa one gambia covid 19 indi lañu tank ci mut nañu da nga ni jog ngand def préparé nimbali red cross ci national society du mala mëna faté because of mom alassane senghor japané ci torp pour ñu sensitize fi sensitize wa banjul ba paré nañ sensitize gambia yépp ci nit ci sen bofa ño len di ño xamné da ngeen di dem pour spray sen bele ban jafé jafé ngeen fa dé am wa ñu bari nak wa dega né ya doraguñ pour dem ci biir kër yi waye ñu bari dañ ñoo o comme tay ñu bari ñu o elek ñun bañu li ñu gënaat bañu rek lo demo ci som institution pour ñu dem spray leen demo nañ tay ñu won ci ministre of finance demo nañ fa fani demo nañ ci yeneen department ci bi nañ ñu bari pour defal leen ko free of service bo ñi su ñëw pour dimbalé ñun tuñ doole lañ am
ok amuñ ressources wa amon nañ suñ doole pour def ko way ñu bari ak ñoo yaakar pour ñu demale comme like elek dinañ gëna ci suba bala ñoo dem ci ngonni ñun personnalité rek cross bañu dinañ gëna dem fu bari pour def fumigation waye definitely dañoo gëreem wa One Gambia COVID-19 pour woné né li mom lengalo buñ lengalo ni yalla ñaan yalla rek mu yokk ba paré ñom yalla dimbalé len wa ñu bari dañ do wone du mëna am waye definitely luñ dooré ni dañ wone ñëpp ci contane da dafa am jërëjëf wa jërëjëf. Thank you very much. Koku mo nek guy Red Cross sen giir fi dañu toba gay rek ñu hol naka la dañu toba gay All right, still now di jajeufal kefa ko xamne rek ya ngi topa banjul fini ci sun live coverage bo xamne well definitely team bi nak dafa melni de ñu xala raw tuti rek nga xamna neñ gis gaay ñu topa gaay ñu hol naka lañu sensitiser waye dafa melni mics la gaay nek di use amne ñetti moto yo xamne dem nañ different places inside Banjul because sam nañ Banjul mo nek capital Gambia yes okay sorry for that because sam nañ ne Banjul mo nek capital Gambia te Banjul nek na place bo xamne dafa reuy lolou mo waral le nit yu bari dafa melni ñetti moto lañ jël moto yi def nañ dem nañ different locations so dañu topa definitely moto yi ni ñu hol naka lañu sensitiser waye dafa melni am nañ ay loud speaker yo xamne ñu ngi koy use pour ñu yégal nit yi né waaw nañ tok ci sen kër ñu baña gëna waye tamit ñu xamne ci goudi Red Cross nañ ñëw ci biir kër pour ñu spray téna dañ ko jaglél Banjul elek tamit Banjul lañ ko jaglél waye tamit wa Banjul South lañ ko jaglél elek tamit dañu dem benen of course am central gana electamet dañu dem benen fan of course am sibir Banjul fini so lol mo waral tay lol mo waral tay ñu ngi Banjul pour ñu hol tim ci naka la mo dem gis ngeen Banjul nak tay comme ni mo len ko waxe Banjul tay dafa xara wet because definitely gis nañ ne ñu bari ñu ci sen bir keri bena nit rek ngeena gis sim bira yi tay because there are things dafa xala wet tay inside Banjul just then COVID-19 bini even inspector general gave a statement pro jajefal Gambians because they when you responded this curfew it was very very good your response was definitely very very good because just nañ bala 9 o'clock ñep duga nañ sen bir kiri ñu bari tamet ño xamne definitely they were not ñu bari ño xamne they did not allow their kids to go out so definitely so gis nañ moto bi ñu xol naka lañ nekk di sensitiser dafa melni am nañ ko xamne mu ngi comment dega ngeen comment si luñu nekk di wax mo nekk ne amna ko xamne mu ngi ci moto bi mu ngi wax so gis ngeen moto bi ci ganaw ni moto bi ngeen nekk di gis ni moto bi ni toweta la bo le nekk di gis ni gis ngeen jigen bo xamne mu ngi ci moto bi speaker la tieni luñu nekk di wax mo nekk gay Banjul nañ nekk ci sen bir kër yi buñu gëna lool mo nekk kaddu bo xamne mu ngi ko wax waye tamit mu ngay yégal gay ne COVID-19 nekk la lo xamne lu real la lu am la nekkul lo xamne tiaxan la COVID-19 nekk na lo xamne mu ngi reey nit yu bari waye tamit mu ngay yégal gay ne su sobe yalla dañu ñew pour ñu spray inside pour definitely su fekke ne place amna bo xamne jangoro bi mu fa pour mu meuna dé so lol mo nek message bo xamne mu ng ko wax gis ngeen definitely this of course am Twitter bo xamne mu ngi ñew ci ganaw ni so bobu la so deg ngeen cadeau yo xamne fogg na yenango dega tiyelen xale yi COVID-19 lu am la of course
Yuslen sen face mask yi of course gis nañ ño xamné ñun ci ganaw fini gis nañ ño xamné bala moto bi di ciow sa ñom ñi ngi try pour sutura sen of definitely game ñi pour ñu mëna sol sen mask yi so definitely lol mo ne ga di yow fini hani sa en kal hakelo bulandim be banjulé de la mialon ko ibela molu sen sitay skanne follow bayrim bi ñantakana pompero la banjul south ibe pompero ke la bi suto bari bari namanta ay namanta moya e ga fa nen kanale follow janni kata ibe kata moya wala la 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 de fo ya fa ko kanale follow wo ko la yena e futama e bo le ke kan tending andum moto saba ñongol janjandele ndol ni moto ki ngol bita kan tending ale musun di ngojele mialon ko ate ñing maiko babulu tending abe banjulun ko lo kalamutande kanne ku jamal la akamim foye wala nyindi ko mol si si ya iba fokam banjulun ko le fananko mol se la face max sol dum iba foke ko e kana didingol bula ye finti solu kono iba foka e fananko e alsa lonko bi suto la ibina alla solu kono le kanaka je spray ni mukuma kan wolleti mialonko iba fokanne iba fokan e banjulu jang bayri ko nga faale nyamen do iba foka molene toña minale bari jandim bina fo nga faale ko toña fo nga na ande be nyinne ke kan nyintemben na banjul kala ke lo blandi fanan ko ker fatu albe wole jibe kan nyintemben na albole jibe kan so mbe ton na bari nyim moto fulolu bentale mbe ton na le dro nga jibe e be kala nyamen sayen moto min be no molu koma albaje kan rebe kof kan ne bon ni na tan na buluba ma fa nga moto do fo na mbe kof kan je kew fanam bijele mialon ko maiko babulu anon fanate fanam bidi amu kanne al nyaabe o moto la tenteng bayral be moto dole je kan saying ni mialon ko are fanam mu pigo polde so nyilbe moto le mialon ko janjandi inside banjul bi ye janjandi banjul koro pour ka itandi la ko ka itandi banjulun kolla covid 19 ay dangero so mialon ko ay woleke ka itandi banjulun kolla fanan ko to nya amanke kuti mialon ko aman soro covid 19 soro dale kaw itande banjulun kolla bari fanan ka itande banjulun kolla ko i nyandake fan kantale ando i nyandake fan tankale fanan nyon kurangola mialon ko ga kumandi covid 19 walatin da ya kafo londi fan nyin kafo mialon ko ga kumandi covid 19 one gambia covid 19 response ba jalale ko pour ka je ko don i se banjul is spray ke pour ka je ko kurang kurab mialon ko de banjul kono asifano bari banjulum capital hotel bari iba kekan ne pour ka je ko futamol bela folo kay tan di lambina alla cordal tole bari banjul fo modou lalti mialon ko akide tabbi mol bela cordal kono le bari ibela moy kan ne kuma ko la mialon ko le ka findi ni speaker solo bari ale mol jele mialon ko golle bije banjul la fondin kel dabule tan ni kono bari la molu fanam mialon ko e lonta bakele milbo ko ibu fay wol e lonta bakele gambia banko kan jang surtout kadam fola kola e wultare yela beltol city kenne ke pour ka je ko don idol finance kurango bayno nyame amma me commento alia jenu ko ate ila meyo fam min keda banjula meyoti a video fintindile ando nyim video keda videolti mialon ko ay mo jamaalu kumbonde barate fon kumbota jele ka foy ko isa de mano nyame man sakunda pour ici lockdown keno nyame ci banjul lockdown isa ici lockdown keno banjul nyame ay man sakunda dare nu wala akam ta funding kel say wultale ila funding kel say wultale mialon ko be banjul ka itande ko toña mfana be de maro kelale bandol fana mo banjulum kolle dol fana dol akam tale ko dol fana yi ñun kafo wulendi ando ñun tembe na de keta kuleti mialon ko atonya yata bari ba ke kan na ñin temben bari fanande sate jumal lebe example ol tala toña sate jumal lebe example ol tala ale mol jele medol to demanding emancia baake ko nga faale ñamen dong mo jamalu bijele mialon ko wolbe ke la cordalu kono le ñin temben na andun ñin cordalu kono message joli ba moy kanne andu bela moy kanne kuma kawl mialon ko wolbe finde kan ñim motol kono ebe min fokan dong asene atale alsi alla sol kono alkana finti dalma hajo soto bantala bari alfex max sol fanandung bari alkana la dinngol fanam fintindi alsa lon ko bina dulal spray lale nyil mudulal mi mukoleti mi alon ko kam tale koy ba fakan ne de nyin one gambia covid 19 response woto bi be banjulle
hanisay momo be ker fatu djube kan isa lonkombe life le tente banjul ni ba djibe kanton e koute tije mialon ko be kumpala bayrem bi suto fanam be fintilale ka itandi mo la nyin kofi ubeta kan nyaade le gambe banko kan jang nim fintira ka itandi molu bela fanan mialon ko ker fatu noma la dam natray ka ker fatu noma don isa lonko tonya ibe kala fausse paginate ibe kala mo foloti mialon ko be information on soto la ibe kala mo foloti mialon ko be kala mutale ibe kala mo foloti mialon ko ba folale ko nganyin kala mutale foni afo dole de bayrem be information ol fengo fe mialon ko kibarolem mba sindilal le mialon ko be kala kibar kende balleti mialon ko be kibar kala kibar bambandingol leti hanisa ngalbe wo toyetale je kan ko matendro motol mimben ko ma wol datiye wol bejanne bari toweta nyin speaker be bulle mialon ko ba itande kam mollale toña covid 19 sorotale anno fana ba itande kam mollale toña si tuila solo kono e ba itande kam mollale e kanela dindingol ki bitikol to ka itande molla fanan ko al face mask sol dum ka itande molla al hand sanitizer al sol fanan yusno e be nyimbe itande kam mollale minen calmina kala gondo hettinade ker fatu wala kala gondo darde ker fatu ko dum gondo darde online joni ko life min goneni minen e der banjul banjul non woni capital gambia do hande ko kafu imi ngannantuma ko sukabe banjul be darne ngou kafu ngou non ngou wiete woni one gambia covid 19 response ko hoko wadi be darne ngou kafu ko dum woni pour be ngiya kala ko ngannantuma di der leydi gambia kala ko ngannantuma di banjul wala der leydi gambia do be kabo ngou nyaw ngou ngannantuma ngou funti wiete ngou covid 19 wala hobe mbiya dum coronavirus ko dum be pala pour kafungu fof maya jon non be punti motoji tati fayda dum sakindira may der sare hedo di motoji non be kala na yimbe bangi be bay tuma nyaata to neddo mbela mbiya o taw min ara do ano yaato to makko so ko dum be pala watande banjul spray pour be ngiya kala ko gandan tuma ko abiti ngu nyaaw dum maya kono non mbela be kala yimbe be taw minen ngara jemma do be njoto bay hande jema be poti ya banjul south bay banjul de mauni abeti poti ya banjul south en den koy dum be ngoni ni onon jiya o moto gondo bawo amen ni neddo mo hen bo hala o neddo kalo ko wiyata woni e ngone der galleji moni bay o nyaw ko nyaw kebido hay goto hata wi o nyaw hebake mopte sukabe mon be hata puntinebe bo walto kono borne face mask dum woni koñ gudoñ ko ngiyoton koñ ngiyoton be muba e yimbe be muba e kine mabbe e yo e kunude mabbe ko fof be dum kala pour mada sensitize be kala ne yimbe be ngu nyaw ko hebingo hata yimbe bi ngu nyaw ko nyaw kombo wala hata yimbe bi ngu nyaw ko ngandu ko nyaw ko ngandantuma ko be tebe nangata wala ngu nangata ne do balejo hani ko fof be ngoni halde kono be kala na bene definitely min garat jemma pour min mada esprit le fof woni hunde ko ngandantuma be dum kala joni ni onon giya team mabbe o boy mo jiton do boni ara mako mabbe mbadi dum organize ko sugabe ngandantuma be banjul kono non ko yimbe jelu mata definitely yimbe jelu wala ko dulaje jelu wat jettata example banjulo pour be ganda gonga dum ko nyaw hebingu pour be sugabe mabbe be punta pour mabbe ne be gonay definitely bora sensitizing be mabbe be pour be mbada spray be mbi non red cross ne nabe regni red cross on ji o moto bawoto red cross be ton mabbe ne be jogi kulle de ngandantuma ko den be mbadita spray and of course fingu purungu nyaw definitely so mabbe hebe be done bila mabbe mabbe be mbi ibu fay ko neddo mo ngandantuma definitely ender banjul wala ender gambia tiki mo anda abeti mi wadino interview yeso seda rek wala bawo seda rek wadino interview on nanino halaji makodi makone ko haliko e kulle sukabe be go kafungan nantuma ko gobe pewni so ha joni kalandaro rek ganda ko kerfatu gonda ndarde te ko ender banjul min goni joni ni onon nana loudspeaker mo gandantuma ko on definitely halata pour be mbada sensitize o be sa jolani e moto be ko jarani be pour be tepasa be nja be kala ne yimbe be ngu nyaw definitely ko hono ngwadere garaw still now dilen yegal ne
ñu ngi biir Banjul time bi ni ñu ngi Banjul South fofu lañ nekkal ni Banjul South nekk na place bo xamne dafa reey comme nu ma neen ko waxe ci ganaw rek Kër Fatou ngeen nekk di sétane té fini dafa melni ñu ngi and ak pick up style na bo xamne mu ngi sensitize wa Banjul yi pour ñu yégal leen bari fébar bi ni bo xamne mu ngi tida COVID-19 fébar bi nekk na fébar bo xamne fébar bu am la pour ñu yégal ko wa Banjul yi nekk na fébar bo xamne fébar bu am la waye tamit pour ñu yégal gayene li nekk na fébar la bo xamne nekkun ne nit ko wéx rek la dé tié nit ko ñool nekk na fébar bo xamne nekkun ne combat fi rek la nekk waye nekk na fébar bo xamne nekk na fu nekk Gambia fi ni of course am wotay bi ni wan Gambia COVID-19 response tay ñom ñoo jaglél li Banjul waye xam nañ ni tamit duñ MC Banjul kessé dañoo dem ci yenen gox yo xamné ñu ngi Gambia féné waye tay ñu ngi sensitize wangum ci ngon ci ni ñu ngi live ngi sensitize am na ño xamné ñu ngi Banjul sorry ñu ngi Banjul sa time bi ni yenen moto tamit dem nañ ci yenen place yi pour ñu gis né dal ñepp ño xamné ñu ngi éwo Banjul fi ni jot nañ message bi ni jot nañ cadre yo xamné ñu ngi wax ni cadre yo xamné ñu ko garal ni time bi nak ci bori terminal bi lay neka sori wu ñak terminal bi waye dañu gis ne sen yité mo neka pour ñu gis ne képp ko xamné ya nga éwo Banjul dal nga jël message bi ni message bi mo neka ne COVID-19 amna coronavirus amna message bi mo neka ne képp ko xamné ya nga éwo Gambia fi ni da nga wara sol face mask képp ko xamné ya nga éwo fi ni nga respect rules yo xamné definitely ministry loolu lañ neka di wax ak ño xamné health experts lañ Gambia fi ni luñ neka di wax pour képp ko xamné dal ya nga éwo Gambia fi ni nga respect ko waye tamit nga yégal nit yi nañ tié sen xalé yi ci biir kër yi tamit ñu nga yégal nit yi waru ñoo gëna suñ amul solo ci biti ñu gal ni tamit kof yu amna ñu xamne 10 o'clock dal dañu wara téda 10 o'clock kenn warta gëna of course am biir Gambia fi ni li yépp yo message ya message yo xamne la gaay ñu ko woné fi ni so fi nak amna dafa nek of course am place bo xamne dafa xara busy touti waye dafa melni busy wu nonu tay ya ci bori terminal bi lañ nekkani gis ngeen taxi yo xamne dañ lay taxaw ci terminal bi fofu nonu yoy ngeen nekkati gis ni waye yenen place gis ngeen is very empty dafa melni nit nekkuñ fa sa yenen place ñu ñu bari ño xamne am nekkuñ fa time bi ni so dafa melni things yaangi empty fi ni waye dafa melni ma ngi gis sops yo xamne inside yena ngi gis fofu nonu ñom ñi ngay jaay ci biir well I don't know where na ma categorize fi as a market I don't know but amna sops yo xamne definitely ñu ngi ubi of course am ci bori terminal bi am fi ni comme soy dugga ci terminal bi soy dem jënd ticket bor bobu nonu da nga gis fofu nonu definitely amna sops yo xamne ñu ngi ubi ci biir fofu ño xamne ñu ngi jaay té wax nañ ne market ci légui 2 o'clock dal dañu wara tej so su fekké né yow légui nga né ka di séta rek nga xamal ñu né still now ñu ngi Banjul time bi ni ñu ngi Banjul South ci terminal bi lañ ñëga ni exactly ci terminal bi gis ngeen goor ko xamne mu ngi wax ni koku mo né ka di joxé message yi ci speaker bi dégg ngeen speaker bi ci ganaw dal mu ngi won niti ne pour ñu mëna ar sen bopa naka la ñew mëna def pour ñu ar sen bopa way tamit naka la ñew mëna yegal sen naka la ñew mëna prévenir son jabo ci way definitely ñu ngi joxe message bi ni ñu ngi ci bori terminal bi legui tay ñu ega ci bunta bo xamne moto yi fofu lañ de dogué VIP moto yi fuñ de dogué bori bunta bobu sun moto bi
fofu lañ leené ga Well, exactly. So camera boy bi ngeen ne ga di gis ni dafa melni mom mo ngi amé max way bëggut ko sol mo ngi wa gane mo amul max sax da mo ni ya degré mo ngi amé max ci bir posam bi mom ngeen ne ga di gis nonu gaay ñi ngi wa mom gambe is very interesting anyway our youth sometimes I think definitely they need to be sensitized pour ñu xam definitely the importance of wearing this face mask gis ni ñene ni lañ ko dé solé gis ngeen daat bi tamet way bu ngeen door nak ye door bagage bu mëna duga way definitely lol mo nek di xew fi ni Banjul ci bori terminal bi waye definitely majority of the people ñoo xamne ñu ngi gis gaay fi ni nekane nit ñoo xamne definitely ñoom sol nañ sen maxi waye amna ñoo xamne dal dafa melni pour dangaaf rek mo leen dene fogna so suñ youth ci dañ wara bay xel ci lol nonu pour wax ne da nga deuguer bopa man duma def li fogna amul njeriñ lu gëna am njeriñ mo nek nga ar sa bopa bigo so solé max solal lu ko government bi wala nekulo nekune president baro nga ko solal nekune loya ousainou dabo nga ko solal nekune honorable may fati nga ko solal wala nekune mama kande nga ko solal wala nekut any politician ko xamne mu ngey ewo gambia fi mo nga ko solal te ñu xamne tamet covid 19 nekut mbiri politics li febar la bo xamne gambia yepp ko boka gambia yepp ko wara xé pour ñu jéxal ko definitely gambia fini pour ñu yégué ko non because suñ youth ci amna ñoo xamné dañ la woné man duma sol face mask pour ñu am problème ak police dégala demba gambian ci respond nañ bu baaxa baaxa ba because so whole street ci demba bala 9 o'clock it was empty while still now police they were able to apprehend some other people ñoo xamné ñom dal ñu ngi doon dox ci mbéday bari wut nak why definitely apprehend nañ some other people li mo woné né amna ño xamné definitely dafa overla difficulty guy wa sañ be sañ so dafa melni tamé dafa am issue bu nekk di xew gis ngeen ki ni dañ ko wa mu sol mask tamini way dafa melni dafa bañ mu ngi amna lu nekk di égal ci moto bi way dafa melni dafa bañ mom ngeen nekk di waxal gis ngeen ko ci caméra bi dafa melni mu ne du sol mask bi amel ni dafa am problème ak gaay mën nga taw pour caméra bi mëna jël gaay taawal tout pour ñu mën ko am ci caméra bi way nanguta sol masque taawal tout pour ñu mëna jël gaay please ñu mëna jël gis ngeen ko naka la ñew mujj ak mom ko do bi nanguta sol masque li lan la free definitely suñ yursi there are so many things lo xamne war nañ ko def waye dafa melni ki sa dafa bëgga involve si even heha guy way nanguta sol mask why lan mo waral li mu ngey xew gambia lan mo waral sun yusi duñ nango definitely jël loi yo xamne ñu ngi gambia fi ni lan mo tax sun yusi dañ dé mëna yaha definitely loi gambia fi ni because xamnañ ne loi la légui so nekké gambia fi ni pour nga sol mask ñu ko waxal pour mu sol maxam bi way nangut dafa melni dafa bëgga ama gaay problème sa pour ñu hé way nanguta sol max bo xamné wax nañ ko pour mu sol ko naka la mo mu jaa gaay légui nañ ko xor rek naka la mo mu jaa gaay dañu wone dañu taxabu ba ñu xol dafa melni yeah still now gaay ñu fa alka mo min jetenti e gaay max wolé dung bari am song bayrin ibe laon kan ne banjur pour ga mo sensitize ya tarabe do ko la bari max o mantra la e kay ko pour ay ñi max o ta aya dung bari am song ka dung akay faate max o ñi dunna alafta pour an ngaal fa moye kele bari mu ne be kering wo dulato definitely ñu ngi waxa mom ñu hol ndat definitely dafa taka mask still now ani say dal na be diam kan ne pour asi maxo dunno ñame bari am son
mol bi da gané silang anyway but I don't know driver taxawal ñu hol sol na dafa melni sol na max bi sol na max bi ma melni sol na max way kenen mo taxaw fofu non dafa melni ki kuy ñew ni solut max koy la nekkane gis ni tamé solut max sama nak gaay gis nañ ko way caméra bi mu ngi ko tié ni ki tamé nekkana nit ko xamné am solut max wal ndan nit yi xamuñ né li nekkana lo xamné loi la loi la pour ñu sol max pour ñu sol max adra hombo jiubé hombo ango jiofala da ya ngalon ah wa pole no neko di saga alay thank you very much ako ni mol wera na ni musole tanyo la ko le fotente ako wedra jiubé ben no problem ani jiubé ta moto dol jiubé bi jele malay boy kela ñaari la this place is very interesting anyway. Thank you very much. To be reminded that you just of course you're watching Kerfadum and we're broadcasting live in of course the capital Banjul. We are here to of course witness definitely of course the youth of Banjul Association call One Gambia of COVID-19 respond definitely. They are here to sensitize Banjulians and of course today in particular in Banjul South. To definitely sensitize them about COVID-19. Of course, the messages are very clear. Of course, you should wear a face mask. This is one of the messages that they are sending. And don't allow your children to go out is another message that they are sending. And of course, do not go out if you don't have anything to do. And also, there is a curfew in the Gambia. Don't go out after 10 p.m. These are all messages that they are sending out today, of course, in Banjul South. And tomorrow, they'll go another part of Banjul. Of course, we are... Yeah, today, but of course, they were having issues at the back, so you saw it because there was a youth that they were convincing definitely to wear a face mask who was not definitely ready to put the mask on, and they were not definitely comfortable with it. They have to stand, talk to him. He was even ready to fight. I don't know what's happening with our youths actually, but unfortunately, that was happening there, and then fortunately, he happens to. Wear the mask, but we have some other people here around who are definitely not coping with them with this COVID-19 One Gambia COVID-19 response team for them to wear their mask. They are ready to do anything to see to read that every Banjulian is wearing a face mask. Of course, this association that is supported by Banjulians and of course the Lord Mayor of Banjul, Rahim Ali Glow, and of course they collaborate with the Red Cross in Banjul to see that they send messages in Banjul, and they will definitely fulmigate the word of Banjul today. But they have to send the messages first before they do this. They are going around to tell Banjulians that they are coming in the evening so that they will spray everywhere so that they will get the message. And also not only that, they are telling them that please protect yourself. Please know that COVID-19 is real. Please don't let your children go out. Please be inside your homes if you don't have anything to do. And as we are seeing right now, we are just coming from the terminal end, and it's like we don't see so many people in Banjul. We know that Banjul is the capital city of the Gambia and it's a very busy place. But today, unfortunately, I can say for them, it's not busy. We are seeing some other people around, but most of them are inside their compound. So it's very, very important. They are convincing people, going around. So these are the youth of Banjul, convincing people, going around, telling people, please wear your face mask. It's very important. Let's see which other town or village will take the same example, definitely. And in fact, if you don't have a face mask, they are giving it out for free with this response thing. Definitely, they are doing well. So to be reminded that you're watching Kerfatu, and we are live. Of course, at the capital city, and that is Banjul. You are seeing they are giving it for free because this taxi driver don't have a face mask. And then, though they're having issues with some other people who are not ready to cope, but they're definitely trying to do this for the people of Banjul. And I'm so some people will cope and then some will not. But we are seeing other people who are working freely and then
they are not definitely having the mask. So we have so many things to do. And I just the youth should be more sensitized about wearing this mask, definitely. So I prefer definitely to speak in the local languages because so many people in the Gambia can speak Mandinka and Wolof. So we are definitely, they are definitely comfortable. So if you speak Mandinka and Wolof, definitely they can get the message very clearly. So definitely. So what am cafe tuba? Solo max. Solal sam max b. Solal sam max b. So still now, nyingi eriman niti ne. Nyingi banjul fini. For hamne. Then nyingi dem around for banjul yani. New sensitize len. Well, what I want to mungi tuda. Of course, I'm one Gambia COVID 19 response. Borom bay school bi dafa bugal la haw dal dafa bugal dox way as wa cameraman bi daf ko rati at least ma gis ko you know way dafa melni dox nan mu ngey dawal bay school way salute mask and then jigen ño xamne ñu ngi fi ni gis ngeen jigen yi ni musof dem ñu ngey do gisun social distance among them but then most of them ñu ngi wear mask way ñu ngi talk and the family most of them here ñom am nañ seen maxi so ñi ngi banjul still now banjul south lañ neega yena ngey setan kerfadu ngey neega di setan still now guy ñu ngi ni di sensitize youth see well I'm very very happy because there is some people who are not even inside the car and then they are trying to send kids home if you are out and not doing anything in the streets. I think also parents yes, that's it. Yeah, so we're gonna see show you something here because we're seeing some youth playing football in the streets and gambling. Tabohanes, we are seeing some others gambling. You seen the youth out here? I don't know what are the people around this area. What are they doing? Actually, seeing youth playing gamble and others playing football in the streets is so unfortunate for the Gambia. I don't know how are the sensitizing youth here, but it's very poor. My cameraman, I don't know what's happened, but then I want him to capture some of these people who are in the street. And most of these people are not even having their face mask. And then they are here. We found them playing gamble, and others were playing football in the streets. Remember, these are things that are not allowed in the Gambia right now. There are things that are not allowed in the Gambia right now. Yeah, so that's what is happening here. I'm sorry for that. Still now, we in Banjul. It's like we having youths, or in fact, these are kids. These are children outside and then playing football somewhere. Definitely playing gamble outside the streets, and then they're not even wearing face masks. It was so unfortunate, definitely, for them. Alu nyabe nyin dindingol mi naten de nyil mum mon leti mi alonko yes allo akam tele ko nyin dindo nyin dangam tele aba fakane ko man da face mask so dunda aning kulubali yakan yeah some of them are very stubborn so it's not easy definitely to convince them I think e malon fanan luwalam but alfa le moneke kam pour nyin dindingol ya alonko nyim mu luwalti and nyim mu kuleti mi alonko anyanta kelale so what are we going to do?
Banjul people, what are you people going to do? I just some other Banjulians are watching. So this is something that is happening in Banjul side right now. And I just definitely, people should be sensitized. So in Banjul side, we seen so many kids outside, definitely. And this is something that is said several times. And it is said, please let your kids be inside. If they are not doing anything, what are they going to do right now? There is no school. Why should they play outside? There's COVID-19 and it's really in the Gambia. So it's like it's crazy. Some of these kids are not even wearing face masks and they are playing in the streets. So it's not definitely safe, seeing these children outside, Tabohares. So some of them definitely are wearing face masks, but others are not. So it's so unfortunate. So these are heartbroken things that is happening here. So to be reminded that you're watching Kerfatu, and then in the next maybe 10 minutes, we are going to close this because we will wait for the definitely fumigation that they will be doing in Banjul today, tonight. And then in Kerfatu, we're going to show you how will the cafe be tonight in the Gambia. We're going to show you that also. So to be reminded that this is Kerfatu and my name is Buba Gajigo, and I'm having two cameramen here, Mustafa Kinte and of course I'm Omar Ndawo. These are the two people that I'm having, and then we are here in Banjul Live, definitely to join an association called One Gambia COVID-19 Respond. And what they are doing is to sensitize Banjulians and also definitely to tell them that they are coming tonight so that they can get some other places in Banjul. But at first, they are going to send the message that they will be coming in later in the evening, which they are doing right now. And then the message is very clear. The messages are, wear your face masks. Allow your children in. Of course, don't allow your children outside. And of course, use hand sanitizers. And then so many messages that are very positive. So thank you very it's much. A good initiative, definitely, in Banjul. And then this is definitely purely by the youth in their youth in Banjul, fortunately. So we want to see so many people in other towns and villages in the Gambia that will respond the same way. And I believe some other people will definitely respond. And I believe so many other people will definitely take the same course as the youth of Banjul are doing right now. So the population, of course, the people, Gambians, need to get this message. They need to be convinced, though it is somehow late, yes, but they need to be convinced, they need to be told, and then they need to know that COVID-19 is real, and they need to know that definitely it is killing people. And right now, the number is escalating every day in the Gambia. So that's the reason they are going around and sensitizing people and definitely to do. So we're seeing some other people that are outside. They were not wearing face masks, but then they are trying to convince them to do so. And then definitely they are doing that. Some people are definitely coping here, but others, unfortunately, they don't want to cope with the team, with the response team. But then I can tell you that so many people here are inside. But it's so unfortunate that we have other people that are outside. And then we have also people who allow their children to go out, who allow their kids to go out and to play football in the street. So it's so unfortunate in Banjul, definitely. And then some of these kids, I don't know how they are sensitized by their parents, but they have a very negative response towards this response team, unfortunately, for the Gambia. So we have to definitely put this message to them and then to tell them the reality. This is COVID-19. This is not about, okay, I am this or I am that. This is about protecting yourself. You wear this face mask, you are not wearing it for any person. You are doing it for yourself. You are not doing it for President Barrow. You are not doing it for Lawyer Usainu Dabo, Honorable Mai Fati, neither you are doing it for Halif Salah or any other politician in the Gambia. So we should definitely know this is not about politics. This is not about politics. Of course, we should exclude everything and every bit or iota of politics in the fight. And of course,
of course, COVID-19. So together we can curb this disease and definitely eradicate it completely. But we cannot do it without coming together as one Gambia. And also, of course, to fight it together. We cannot definitely. So that's why we are following them today in Banjul. So that so that we have the first-hand information. If you don't know, we are live. This is not a played program. We are live in Banjul. So that we have the first-hand information on what is happening in Banjul, because it's our capital city. Despite everything, this is the capital that we have. So whatever you have is what you think. So this is the capital city, and I believe people here and our capital should be safe. And we are not saying other parts of the Gambia should not be safe. Every part in the Gambia should be safe, but our capital. And then it's a very, very good initiative from the youth in Banjul. So we definitely, I'm sure people will appreciate. As they told me in their interviews, they said that there are so many people in Banjul, definitely they welcome the idea. And definitely it's a very welcoming idea, looking at the situation in the country, looking at the situation, the way COVID-19 numbers are escalating, looking at the way people are dying, definitely out of COVID-19 in the Gambia. So it's very, very important, definitely for people to understand. It's definitely important. People to definitely understand that this is real. So we've seen not long ago that the Lord Mayor of Banjul, who is Rahim Ali Glo, he was talking in a video, and in fact he was crying. He was so emotional that in fact he was begging the government so that Banjul will be locked down. But it's so unfortunate for her. It's like there's a response team for her that are doing a very good job. So I definitely think all the towns and villages will take shot and definitely follow this kind of initiative. Maybe there are people who even don't know that definitely this is happening. Some people have different mentalities and different beliefs. Imagine someone calling me today and asking me, do you think that this COVID-19 is real today? And my response was definitely, you know, we are not saying... Yes, there are so much... You see, other people are playing here again. And my response was, the question should not be whether there is COVID-19 in the Gambia. Now the question should be, how are we going to protect ourselves from the virus? This should be the question. And this was my response to the person. So this is very important. So let's try and understand. Let's try and know. Let's try and then to understand that this COVID-19 is real. You seeing this youth? Some of them are playing football in the streets. Where are they sensitized? Where are they told that there is COVID-19 in the Gambia? Where are they told that there is a killer disease in the Gambia? Where are they told that you should wear a face mask? Where are they told that football is not allowed in the streets now? Where are they told that definitely if you are not doing anything, you should be in your compound? Where are they told? Where are these messages sent? These are very important questions. But then we see what are they going to do. The response teams are doing their best so that they can definitely put the message to every Banjulian in Banjul today, and then definitely they are doing it, and then they are giving out the message. So it's a very positive move from the youth in Banjul. Hani sayen kala kilo bulandi albe kerfat le jibe ka ngalon sambe drum be kolu kuntulale nyaato demandi ba fola mole ko COVID-19 Israel. Bayren suuto le gal binaka kolu ka pombero ke suuto sambi molbe dannale jang fanang foni suuto sita ngay tandala fanang coffee ning avec la nyaadi ming be kala second date gamia fango ganjang. Yeah, so ni mu yur solle dem yalla ngi football la bari. Akam dale ko ya stop le yela football stop le, so akam de ninyul man nanu njere message ol sota la pour que stop. So it's very, very important. So ela ni sensitize season o mi alon ko ba ki kam program molu kala mudande ko nyum kurango sota tale annu fanan kela dula le spray bari akam ta mo jamalu malong. So woto akuma ta ba ki sate dolu fanan ye nyin silota pour ka je ko dong ila fondin kele finti kela sate molu kala mutande ñimmu kurandati mi yalon ko asimo fanole kurangole mi yalon ko abuga mo ko yo damma mutaka mo fingo fanam mutale kurangole mi yalon ko
amange kombo kurangoti ko kiangol ka fo nyame eni mo fadi bum kolti bod kiangol ka fo nyame ko kombo kurangole boden alsa lonko nyin amange kombo kurangoti ni mu kuraneti mialon ko abdulla beto kurango mialon ko ay twa bolu jahalle e woton don gambia jang atendo akete keno la kuranti mialon ko dol sa manankuno barin si min keno wolen minde ko nge kilinti dro nga kurango nyin kelem fangoye pour gaaje ko dron lafta minna nsa sotono nyame woto wolebe kering banjul bi andong bayre nyum kulango malon ko kari aka president barole support wala kari aka loya usenu dabole support wala kari ka may fadile support wala kari aka pdys la halifa sallale support wala ka politician do support nyum kurango mawlonde bari nga kala mutale fang ko gambia vice president o aketa multimialan ko ay nyim kurango sorole goto vice president o li asoro nyame amanke kurandi mialan ko abe mo karela kurango nyim mobe sa soro no le gambia banko kanja wala na kumata bakele progaje ko do kurango nyim nsem fankanda no wala anun sem fankanda no silol minna asiyata bakele folo folo face mask so dum bang kana bondi bala ni be findika face mask so dum wati wati fanan san sanitizer use ila bundalu mialon ko e ka mutadamen ka yele spray likije mialon ko asi nyin kurango fano je anum fanan ala kata bake fanan ale laddi ningodo ali muta sol ko ne kana finti kana mungol soron dale bari nga jele ko banjo street wol to jang nga jele ale nyin fondinkel dindingol lem nyilti fan dol bi jele be bantale anum fanan emela face mask sol fango dum nyen banjul fondinkel ibe kala mutandi kanne ko e nyanta nyen dunnale ala nyaabe fondinke la miadon ko be bande woto dindingol fo ma nyen nabula la ten natara dingol be bulu wala kru dindingol le be bulu e muta kono to e kana finti banda ndol mi gafindin ka jele de e nyum kurango e jawya miadon ko abe wajaberi nyaame gambe banko kan jang ndol ka jele kam min fo mole wolem nyindi ko to nyaato nyaato nya dol maaje mimme be kering bandol ka jele woto mo moy be la dimmayalu yamar la minna wolem nyindi ko nyum kurango sototale woto aja sela dimbayal to sokon e kana fi bari nyintembe na tonya amange chahani kurangoti woto akumata bakele nalon ning futata gara soto nyato do mandi don tol ni to saralale nyato furu ndol fanansi tano nyame ngam fo nyonde jannin kofi nyimbe stade si findi ko teke nga kalamutande nga kerfatu molbe mi alon ko ke kerfatu no ba ke kalamutande ko fi mo nyimbe ta ka nyaari le gambe banko kan jang berim bilam lum fulan nyangoti mi alon ko be kela al nyabe fo ninkel la be pile la tentinde fo ninkel la be pile la tem banjol andon ale mol jele yebula woto ni mukuleti mi alon ko ama nyen na kela ni mukuleti mi alon ko definitely anyanta bulalale molu nyanta ke dindingol sensitize pour yalon melona le for ini dindingol e diam yalon mune be kering ani yalon ko mune nyanta kela bari be kadam foki kan street stolto e banjul kono jante so these are the kids that are playing football outside so the of course one Gambia COVID-19 response team they are here they will of course stand and sensitize them to tell them definitely this is something that is undone but then to be honest sometimes you blame the government but sometimes you have to blame the parents themselves remember this is something that you should tell your family tell them that you are not going out stay at home you are not doing anything because playing football is not allowed in the streets right now so but then we are seeing so many youth outside here in the streets in Banjul and they are playing football so how are they going to convince them these are some of the things that definitely they need to be told let's tell the children you know discuss with your family tell them that this is a killer disease this is a disease that can kill you you know this is a disease that is disturbing so many millions of people in the world this is a disease you know that is disturbing a whole lot of people who are richer than you and I so who are you to go and play football and you think that you are not going to have this who are you to say that I'm a black man I'm not going to catch this disease who are you to say that okay I'm from the provinces who are you to say that I play football or I train I will not catch this disease so these are beliefs that we should throw away let the parents sensitize kids is very important it's very key in the fight so that together we can cope this disease out in the Gambia
So as I said earlier, we will soon say bye-bye because we just want to show you what they are doing here, and then we will leave you because we want to cover the coffee later in the night because we start at 10 p.m. today. So I will definitely be live later so that I can show you what is happening, where the people are definitely coping with the coffee in the Gambia. So you can follow me after 10 p.m. I guess I'll be around Costa Road, then maybe Taboko to another parts of the Gambia. I may be around the Costa Road intersection, and then of course maybe Taboko, not definitely promising anything, but then it might be, but then we might be there to show you, because as far as Kerfatu is concerned, we want to definitely give you first-hand information. You understand, we are the most followed definitely platform as far as social media is concerned, and this is a fact. This is not even my opinion, it's a fact. Some other jealous people will say no, but to be honest, this is the reality. So keep on following. We will always give you first-hand information. I'm telling you, and we promise you that you will be first to be informed if you follow Kerfatu. So these are other youths, you see. The response teams are talking to them so that they stop what they are doing because they are playing football. Of course, I'm in the street, which is not definitely good for them. They don't know that. I don't know whether they know, but then it's like it's a big risk definitely to find themselves out to play football in the streets in Banjul, because we understand that Banjul is a definitely hit area as far as the COVID-19 is concerned, and then they should be very careful, and they should not be going out and playing football outside, and then most of them are not even wearing masks here, as you can see from this boy, not even wearing masks, very comfortably walking in the streets. Why is he doing it? I don't know, but then definitely the response team are really trying to convince them. So I believe it's a very, very good initiative. So as I said earlier, so this is what is happening in Banjul right now. So Mboke, still now Dylan Yegalne, Yenange Setan Kerfatu, Sekanam Tutisi Sobe Yala, Dengana Bai, Nyabai Akam response team Bini, Purunyom, you sensitize Banjul. You nag the new privy, Purunyu Hall, Nino Gain is a goodie, Purunyu one line coffee be, Nakala Neka de Demi, because some can attain one second day, of course, coffee be, Gambia Fini, and then that nitty, the new Gena, that doing Gena. Some other people are outside, but they are not practicing the rules because they are not wearing face masks. You've seen that woman upstairs. Anyway, not wearing the face mask, unfortunately. So come to Makoron Wahere. I'm sick of doing Nengen Bai. Why I'm getting you follow on Kerfatu? Sick of Tuti. Siguri. After 10 p.m., so be ala de ñoo gëna pour ñu wone len coffee bi nakala nekati hewe Gambia fi ñu su sobe yaala pour ñu wax len nakala bi go so xole amna youth yo xamne nakani ha dañ ma tagas su ma max bi amna na defat dang waye ma defarat ko rek mo gëna ordre. So dañoo gëna sobe yaala ci guri comme nima ko doon waxe rek si kalama angalé. Ñen baye dañoo dem ñu privé bu baaxa ba pour ñu mëna leen isil tamet coffee bi ci gëdi nit yi naka la ñoo respond ci place yo xamna ñu fa dem maybe lañ naka di wa probably mu ñeñ dem Costa Road wala Taboko do ak yenen place yo xamne ñu fa dem pour ñu won leen. So time bi ni dafa melni xara solé suñu moto bi tuti way suñu ko jégué dañoo dem rek ñu park pour ñu mëna dem prepare pour coffee bi ñu xol naka lañ ko mëna defé Banjul street ngeen nek di gis ni well definitely bori yi mom nice sen street ci moy lolu gis ngeen ko suñ capital bi mo nekani it's so unfortunate that our capital is like this, but I'm very, very so, and then well
I don't know where we are right now. Actually, it's like two of their vehicles meet at the same place. So we are going towards the garage in the Banjul. We're going towards the garage in Banjul. And then, yes, we are going towards the garage in the Banjul. So, as you are seeing, other people also sitting down, some not wearing face mask. I don't know. So many sensitized season has gone, but I don't know why people are not definitely responding. So, thanking everyone, because we spent more than now 1 hour 30 minutes already. Okay, so I think this is enough. So we will definitely close. That will not be long ago. That will not be very long. Yeah, okay, yes, definitely. So this way we'll stop things for you, and then we'll definitely you can catch us later during the night. You can catch us later during the night. Yeah, we'll be definitely showing you how the second day curfew is going on in the Gambia here. We'll be definitely live. Grace of God will be live. So, Mokai, ngawole sotale. Kwale siyara wala atitna. Mokai lo len len amelte banjul fini. Definitely nyon hamna fi len ko dagete nyon emal len fini. Of course, see respond team be Banjul, One Gambia, COVID-19 response. What I've been on to the feeling that I'm all day. Big good it. Mungen nyuti after 10 o'clock, rek kerfatu. So, then tier definitely the new neck alive. Pur new one len. Coffee been a kala hewe Gambia. Then it cop ning wala kobun. Then go gain a yep. But the knowledge and be, of course, for studio talentang. Ning alakiri talam be fintele leka itandi mola. Ning COVID-19 wala ning coffee mi alon kwa beki kan Gambia banko kanjang mol be respond kan nyadile mol ba kuota kan nyadile ni mukuleti mi alon ko definitely mba fintele leka itandi mola ur nin talentan sira don ise prepare ba ke fang yeta kirfatu wala yeta kirfatu saj don be mol jela life le mbo kelale ko domin pourant down hande bay time o fodi kono kala ni domi regin fofa na min way regin hande jema si Allah jabi sa regine min hande jema ayad min 10 o'clock si Allah jabi bay min jahat min kolla yimbe be o coffee definitely ko hono woni yarude de Lady Gambia. So that's it for today. Of course I'll be back. You can catch us 10 p.m. today. I was your host Buba Gajigo, and then thanks to my of course technician and cameraman Mustafa Kinte, and that's our Bakao boy, and Omar Ndaw. My name is Buba Gajigo. Bye-bye from me. Do Italy, do USA, do fi nek ni sax
bolé nañ ci nak Sweden fu nek lañ leena indi les products boudé tamit nak da nga ñu rek ñu lay jëma ah natural beauty that melanin dripping we do have stuff for you as well and when ci skincare products rek ñu ci ciub yi tamit ah fu ne lañu jaar in fact sax last commercial biñ defoon waxuñ leen woné dañu dox ci ay kawar 9A grade rek nak wow we do have bundles as well hair ci lu ne lañu dox ñun ñu ci rafetal jigen rek luy taral jigen rek wow bo leen di tukki tamit bëggon rek classic suitcase ñu dañu dox ci ay Samsonite buñ dé indi any brown of suitcases though other than Samsonite comme lima dé wax rek bo égué airport dëgg Samsonite dafa am ñuñ la xolé wow ngénné lan nak wow skin ci mom lañu gëna xamé nak skincare products ci mom lañu gëna xamé ñu ngi dox tamit benté tamit ci ay dalla man waye man nak skincare moy sama specialty xam nga rek jigen bu sa har kanam réglé lo def mu jàk am nañ Patricia Reiner, Kiwi Eye, the whole range, Lighten Up Gold, Tomatine. I mean, the list can just go on and on and on and on. Lepo lo xamne rek luy taral jigen la ci yoyu rek lañu dox. Skincare plus nak amuñ ci Gambia rek, ñu nga United States, ñu ngi Gambia fi. Ba paré, budé yaangi anywhere in Europe, mën nañ la ko mail within 3 days rek, ñetti fan rek nga jot say diw. Amuñ ci lool rek, dañ la consult tamit. Balañ la jaay diw dinañ def a free consultation pour wax la rek exactly li nga xamné mo mengo ak sa kanam dinañ len wax tamit né rek am nañ perfumes you know fragrances men's shirts accessories we do dresses as well we do blouses I mean we do shoes name it we do them skincare plus 2020 is our year of perfection zero tasks fim nek ni rew mi fe ken mo rafet fe tasks ken mo rafet am problem kanam ken mo rafet am problem picha boko amé dafa fek ni rek ñewulo ci place bi fi Stewart & Co. Solicitors, a legal excellence firm in London that can help you with all aspects of your legal work. If you are looking at immigrating to the United Kingdom, Stewart & Co. can help you to set up business, buy houses in the UK, and will deal with all your legal works from start to finish. For all your general immigration work, we can help you with that as well. If you apply for any form of visa, whether student visas, settlement visas, marriage visas, or a child wanting to come to the United Kingdom to settle with the family, we can help you to achieve your goals. Stewart & Co. Solicitors, a legal excellence firm specializing in conveyancing, immigration, litigation, family law, personal injury, licensing, no win, no fee. Contact us today at www.sk-solicitors.com. Yo, Edinburgh. Welcome. Basically, lot of lala me along is cool, man. That I can really relax. What a madam? Yeah, what a madam? Let me do some balance. Ah, that's fine. Grand Villa guest house na labumul bebe seniorin adum na bumul bebe nyarandirin coming ibe la fila ila suwe taranyamin until Grand Villa na kiliano la lafino wole mu kamotin telkan na ya sabati Grand Villa yela kudu na fakalamuta Oh man, this is like a paradise. I know. I so much love this place. Yeah, thank you. Trust me, tell I love this place. You can move somebody and watch you. Yeah. I'm young and know what you're going to be. I tell you. Grand Villa. I tell you. Yes, I love this place. Okay. Yes. All right.
I love this place, man. Oh, yeah. Futama Origin to Paradise Estate. By your commander, okay, 7527218. Wale futana website auto www.grandvillaguesthouse.com. Grand Villa Guesthouse. Miss V Designer Outlet is the number one quality and affordable stop shop for all your needs. Get your evening dresses, suit and ties, office wears for both ladies and gentlemen, beach wears, sport wears, pure leather shoes for men, quality belts, bags, heels for all beautiful ladies, original perfumes, accessories and lot more. Find us at Kololini Road opposite Gaddafi Mosque at the Aqua Preacher Station, or call us on 295-3411 or 764-2486. Miss B Designer Outlet. Shop right, look good.